bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci guddi yi nga xam ne moom lañu toll waaye ak mbir yi màgg yi nga xamante ne moom lañu dëkkmal ci weer bu màgg bi nga xam ni moom lañu dugg di Chaabaan buñ ko waxee xel yi dem ca Njaasaan waaye xel yi demit ca njabootu kunti yi ngir taxawaay bi nga xam ni moom lañ ciy def seen diggante ak seen boroom. ba tax na ci biir loolu it ñu am yoo xam ni njëriñ la yoo xam ne bëgg nañu di koy waxtaanee ci ginnaaw ba mbokk yu baax sàkkoo ko muy ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi di cellule communication bu Njaasaan ak wàllu kunti nga xam ni saa yi jubsee rek dañuy daj coono lool di dem fu nekk fu ñu mën a dem dëkk micro boroom xam-xam yi ak taalibe yi ak mag ñi pour ñu wax loo xam ne day jëriñ waaye day defar comme ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. yi nga xam ne moom sàkkoon nañ ko bokk na ci loolu waxtaan lenn ci wird al qadiriyat al muxtaariya. bu ñu waxee qaadiriyatul muxtaariya mooy tarixatul qaadiriya ci yoon ji nga xam ne askanele nañ ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. loolu na dinañ ci wax ci lan ci ay njëriñam wird bi lan mooy ki njëriñam ak tamit wird bi jaayante bi nga xam ne moo ci war a am naka la ak kan moo war a jaayante ak kan lay jaayanteel. ci loolu tamit am na it lañuy tuddee talqiin mooy kalay sa wird bi yan baat la ak naka la koy sawe ak ban waxtu la ak kañuy sa ci boppam lan lay yéene ci bañ koy sa loolu nga xam ne mooy wirdi. beneen bi tamit mooy baat yi nga xam ni moom la ñuy wax ci wirdi bi di ci mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil ak ya ca topp ak naafile yi nga xam ni tamit dina am ci wird bi ak ñaan ya ca bokk lu ci mel ni sayful xukama ak yeneen ñaan yi nga xam ni dees na ko ciy def. naka noonu it wird bi ku am ndog jàngale nañu tamit comme nu ko Cheikh Sidi Muxtaar jàngale yan taxawaay moo ci war maanaam ki nga xam ni wird bi da koo faat ba wirdu ko naka la koy faye wala ki nga xam ni dafa ñàkk ndox ndax dina wird wala déet wala ki nga xamante ne dafa juum yokk ca limba yan taxawaay moo ci àtte moo ci nekk ak est-ce que wird bi mënees nañ ko wird ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy tere ci naafile comme ginnaaw tàkkusaan ba jant bi di so wala ginnaaw fajar ba jant bi di fenk ba jóg tuut ak ki nga xamante ne naafile yow mu waroon defu ko ba dafa nelaw ba fajar jot yan àtte moo ci tegu ak jigéen ji nga xam ni setul mu gis deret moo xam deretu wasin la wala deretu mbaax ba muy gis par weer la yan taxawaay moo ci am ak jaayante bi ci boppam ci diggante góor ñi rek la yem diggante góor ñi maanaam góor ñi rek ñooy jaayante ci tarixa bi wala it jigéen it dinañu jaayante wala déet. yi yëpp ay njàngale la ay point la yoo xam ni benn buñ ci jël rek mën nañ see sori lool sax waaye mag ñi seen baax ak seen xam-xam gu yaatu jàngale nañu lii lépp ci seeni téere. ba ci njëkk ñu ñëw ca njëriñu wird bi boroom xam-xam yi dañoo bind ni wattafaqu ala xayaatil qalbi li kulli man awradaha bil wadh waaw ñu tàmbala doon dañu wax ni kenn ci biir boroom xam-xam yi dafa bind njëriñ ak wax ci li nga xamante ne mooy wird bi mu wax ni wattafaqu ala xayaatil qalbi li kulli man awradaha bil wadh
wa innaha tugni an il awraadi jamiiha li kaamili lfuaadi wa jaaza tarku saairi l awraad li axdiha muxiddil ila al ayaat. maanaam dëppoo nañu ni wird bi nga xam ne mooy wird xaadiri képp ku koy def te sax ci di ko def nañ la ko joxe dafay dundal sa xol, dafay dundal sa xaw. mu teg ci ne wa innaha tugni an il awraadi jamiiha ni wird xaadir mën na remplacer wirdi yëpp, wird xaadir mën na ko remplacer. lépp loo doon jëlee ci beneen wird boo demee ci wird xaadir di nga ko ci am. waaye na wa jaaza tarku saairil awraat dagan na nga bàyyi wirdi yëpp ngir daal di jël wirdul xaadir yi. dagan na nga bàyyi wirdi yëpp pour jël wird xaadir yi, ndax wird xaadir yi maanaam yeneen wird yi la nga fa doon def di ko ci am boo demee ci wirdul xaadir yi di nga fa am lu toll noonu wala lu ko ëpp. wa zambu ahlaha jamian yughfaru imma bi mihnatin wa daa in tuksar. waaw ki nga xam ne day def wird xaadir mboolem bàkkaar yu mu am yépp dañ ko koy jéggal. jéggalin bi na si ñaari anam yi, benn ak natt yoo xam ne yàlla daf ko koy teg, wala ay jàngoro yu sew yoo xam ne yàlla daf koy teg ñuy dem di ñëw. waaye loolu bu amee ci yow rek xamal ni say bàkkaar mu ngi koy raxas ba mu set wecc. bokk na ci njëriñu wirdul xaadiriya ba léegi tunaalu gaayatul muna, lépp loo xam ne nit ki mbébét na ko ci yéene bi def yéene bi ci wird bi da koy am loo mbébét, moo xam fi diini wa dunya, ci àddina ci diine ak ci Allah ak ci àddina. bokk na ci ba léegi tamit wird xaadir dalay muccal ci saytaane ak i jinne. boo koy wird da ngay mucc ci ñoom. bokk na ci tamit ci ngëneel yi ba tey lépp loo xam ne jafe-jafe bànneexu àddina la, fawum àddina boo xam ni bakkan moo ci xërtal doomu aadama ak saytaane te yàlla bëgg ko, wird bi da lay génne ci loolu ba loolu dootu la saf dara, ba boo ko gisee mu soof la ca la ngay sóobu mooy ci lu baax rek. bokk na ci njëriñam ba léegi moom wird bi da lay muccal ci gàccey àddina ak gàccey àllaaxira, ak doyadi àddina ak doyadi àllaaxira, ak fitna li nga xam ne mooy buur yi ak ñu beew ñi di nga mucc ci ñoom. bokk na ci njëriñam ba tey mooy da ngay texe ci àddina texe ci àllaaxira, ak am cofeel maanaam am bayra, nit ñi dañ lay bëgg. moo tax mu ni wal xubbu wal widaadu fil anaami wal jalbi wal qubuli di dawaami. maanaam nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay nangul, ba pare tamit da lay xëccal doomu aadama yi ñu am ci yow cofeel, bëgg la, di la yéene seeni teraanga ak jàmm. lii bokk na ci njëriñ yi. ba léegi tamit bokk na ci njëriñ yi tunaalul mahabbat min muminil jinn, maanaam da ngay am bëggeel tamit ci jinne yu jullit yi dañ lay bëgg, dañ lay fonk. wa minha ziyadatul anwaar, bokk na ci moom wird ba léegi doo lekkum leer. boo amoon leer day gën di yokk, boo ko amul woon da nga koy am. bokk na ci njëriñam ba tey wird bi dina la doy sarax yi nga war a génn bis bu nekk, wird bi dina la ci doy, dina ko remplacer. wa minha tunaalul wilaaya, waaw wilaaya tamit di nga ko ci am ci biir wird xaadiri al muxtaari. bokk na ci tamit ba léegi daf lay tijjil buntum xéewal yi, buntu yi tëju woon ci yow yëpp da la koy tijjil. bokk na ci njëriñam ba léegi xusnul xaatim, maanaam am mujj ju rafet. bokk ci na ci am mujj ju rafet. wird bi na boo ko wirda waxtu suba da lay yombalal say wërsëg, boo ko wirda waxtu tisbaar mu may la bayra, jox la bayra. boo ko wirda waxtu tàkkusaan mu defal la ijaaba, maanaam may la ñaan bu ñaanu nga am ñaan boo xam maanaam say ñaan day nangu nga am ijaaba. bu nekkee ginnaaw timis nga koy wirdi tamit mu lay wattu di la aar, mu jox la kaaraange. bu nekkee ginnaaw gee la mu daal di lay jox leer ak xam-xam. lii lenn la ci la nga xam ne mooy njëriñ yi. am na ci ay kayfiyaat yoo xam ni ay lim yoo xam des nañ koy joxe ci nit ki bu nekkee dafa am aajo, nga xam ne da ngay wéet def ko benn guddi yàlla faj sa aajo. bokk na tamit ci njëriñu wird ba léegi
ci njëriñu wird bi ba tey lu ñu tuddee aqdu nikaax aqdu nikaax maanaam da ngay fasanteeg moom ak sëy pour wird bi mën laa nangu. loolu na boo koy def dafa am guddi yi ñu lay tànnal nga tànn guddi dimanche ngay tàmbale def xasbunallah wa ni'mal wakil ci lim bi nga xam ne moom la ki la koy jox te lay wax lim bi nga koy def. laa ilaha illallah malikul xaqul mubin mu wax la lim ba. muhammad rasulullah sadiqul waadil amin mu wax la lim ba. laa ilaha illallah tunfi nifaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tuxriqu tibaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tudiu zulmata layaalin mihaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq mu wax la lim bi. lii na boo ko xasee ba def rek ci saasi yow da ngay nekk wali bu boobaa na yàlla dalay xamal lay am ci at bi ak lay am ci weer bi. loolu waraloon Cheikh Abdou Khadir Jili radiyallahu anhu doom wax ni amul at buy taxaw lu dul at bi daf maa wax la cay xew ak lay xew ca weer bi ak lay xew ca bis yi nu muy ñëwee jàmm la wala du jàmm yiw la wala du yiw. loolu bokk na tamit ci wird Xaadiri al Muxtaar yi ba léegi lu ñu tuddee alxadara nga xam ni ajjuma ginnaaw tàkkusaan des kay def nga xam ni boobu da ngay zikkar laa ilaha illallah si 1666 nga tëjee ko muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam aqd boo defee 6 nga tëjee ko muhammadu rasulullah boo defee 60 nga tëjee ko muhammadu rasulullah ginnaaw loolu téeméer boo def rek nga tëjee ko muhammadu rasulullah. wird bi boroom xam-xam yi wax na fu ñu koy defee maanaam xadara bi Cheikh Abdou Khadir Jili radiyallahu anhu dafay teew ca jotaay jooju. bokk na ci ba léegi ci njëriñam moom wird bi am na ci lu ñuy tuddee wirdu daar maanaam lim bu weef la boo xam ne Cheikh Abdou Khadir Jili radiyallahu anhu da ko doon wax jigéen ñi ak ñu néew kàttan ak xale ñu di ko def ndax leen waya faayam ak njëriñam ju bari ñu tuddee ko wirdu daar. kooku laa ilaha illallah lay nit ki di def 166 saa yoo jullee farata 166 boo paree nga tëjee ko nga julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam 66 fois. kii njëriñam bari na lool waaye boo koy tàmbalee da ngay wax astaghfirullah ñetti yoon ba pare daal di wax rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa cheikh Abdou Khadir Jilaani lillahi rabbil alamin waaw wa aslamtu maa cheikh Abdou Khadir Jilaani nga wax ko ñetti yoon soogu wird bi. bokk na ci njëriñam yu bari na yoo xamante ne boroom xam-xam yi bind nañ ko aarifin yi waaye dañ ci wax benn rek mooy wax nañ ni inna rahmata la tazaalu tansabu ala wa tanzilu ala saaxibihi bi idnillahi summa bi barakati Cheikh Abdou Khadir Jili maanaam kii wird daar bi mooy 166 laa ilaha illallah du dañ mukk ak yërmande yàlla di sotteeku di wàcc ci kawam ci ndigalu yàlla ak ci barke Cheikh Abdou Khadir Jilani. loolu mooy bu ci njëkk boroom xam-xam yi liim nañ ko ba fukk am ñu limite lu ëpp loolu loo xamante ne njëriñ yi booy def wird bi di nga ci jot. léegi na wird bi buñ la koy def talqiin maanaam buñ la koy sax dafa am loo yéene baat bu nekk dafa am loo ci yéene ndax ki la koy sax dina la wax nga wax muy laa ilaha illallah tunfi nifaq ñu am lu nga xam ne danga ko fay yéene li nga fay yéene mooy lan jox nga sa bopp sa boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi ak mag ñu baax ñi ni yow mi kat doo teggi seen digal te doo jëf lu ñu tere la nga fay yéene. ñaareel bi muy laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq nga yéene fa yow kat jox nga sa boroom ak jox nga sa bopp sa boroom ak yonent bi ak mag ñu baax ñu nekk ci tarixa bi ba yow doo def dara ngir ngistal wala loo xamante ne danga koy def te leneen tax te yàlla taxul nga yéene ko foofu. ñetteel bi muy laa ilaha illallah tuxriqu tibaq foofu danga fay yéene ni baat bi nga xamante ne jël nga ko muy baatu laa ilaha illallah bi danga koy zikar fa seene ànd ak moom. ñeenteel bi nga yéene fi laa ilaha muy laa ilaha illallah tuziu zulmata layal tudiu zulmata laa ilaha illallah tuzilu zulmata layaalil mihaaq nga yéene fa ni baat bi nga xamante ne mooy baat bu sell bi di baatu laa ilaha illallah bi te nga xam ne moo gën ci mboolem baat yi lépp lu yonent bi alayhi salaatu salaam mus ko wax mook mbooleemi yonent baat bi moo fi gën kon doo deñ di takkook baat bi
ba keroog ngay faatu. ba ca topp mooy nga yéene ci mooy laa ilaha illallah sibaaqu sibaq. nga fay yéene ginnaaw ba nga xamante ne summeeku nga ci lépp takkoog baatu laa ilaha, parce que tasawuf loolu la ataxalli wataxalli, maanaam summeeku ci la bon takkoo rangoog lu baax la. kon ginnaaw ba nga rangoog lépp daal ba nga summeekoo ci lépp rangoog baatu laa ilaha illallah bi, kon bokk nga tey si ñu jiitu wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun. kii mooy talqiin bu njëkk, maanaam ku ñuy njëkk a saa kay soog a tàmbale. léegi nag boo ko weesoo am na beneen état boo xam ne danga fay toll, sëriñ bi xam ne yow kat war nañ la laa dolli nangam wala war nañ laa defal ne na boobaa dees nañ la sa yeneen baat yi mooy laa ilaha illallah kalimatu shima, laa ilaha illallah nafxatul uzma, laa ilaha illallah shajaratu allati asluha saabitun fi l ardi alxulubi wa faruha fi lsamaai alxuyub, laa ilaha illallah kalimatu allati yudaalu biha alkurb karbi kulli makrubin, laa ilaha illallah kalimatu allati tuzilu alxijaab. noonu nga konte ba ñaan bi jeex. yi njàngale la yoo xamante ne jàngale nañ ko ci wird xaadir al muxtaar yi. am na yeneen yu baree bari yoo xam ne mënees cee dugg. kon bu ko defee ñu yem fii ñaan yàlla ñu lañ ci wax ak mu bari mu néew yàlla na ko yàlla barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam ak ci barke mag ñi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.